pati tap do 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 tap pati papa tap do do pati le petit frère le beau petit frère qui nous est venu dort dans sa corbeille tout rose et tout nu puisque ça que le plan pourquoi ne votons pas que je le tiens dans mes bras j'ai toussé sa tête très très doucement maman n'a rien vu aïe doulia ma jinde kumkande soy doul vendu fata kumkande ay ven ya ma jinde kumkande soy doul vendu fata kumkande ay doul ya ma jinde soy doul vendu fata ay doul ya ma jinde yo ana deug dan deug man xamone may bok nan deug bañ bok xam nga lu muy wax waaw est ce xam nga ko dox yow dugu torox nga xam bañ bok deug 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 xam nga lu muy wax toj sandong ay wax nay dong ya deug lol de dan toj sandong nday salay dong dong yow lu muy teug la la toj sandong nday salay dong dong lol ki aw mo kay moy ki nek ci ginaaw re def mom amul problème tan sam bax ramal bax kabene gi sam bax ken 12 ram rek day tegg rek deug da spot xamoo doxal rek kum kande kum la kande kum la wo kum la wo moy ne ko ci ki dara ki la ñu affaire ba tout sax kum la wo moy le seigneur des anges do wax kum la wo mo ne ko ci ñu ay moy fimu xala yoy la na do 13h wala kum la wo nek ay siwo ay tata affaire yoy non kum kande mi xam nga ban kum kande wa mi waxon ni day xargi kan kan ko kum kande men le pur menteur des mara nga la mom prison fum deng ko bay genn na pour do to may genn ah apo ba jot rek mu genn waye kum kande mo def sortie bu doy wat mom kum kande neena bi mu nekké ci bir djel gaay do nono beggona daga rastay waye ñemew ñu won ñew ñu daga rastam waaw mu jëntal gi ñu waxtaan ak chef bi xara kum kande dañu beggon daga rastam way gaay ñëmew ñu won dag rasay ndax rasay ay bagage da jéne xam nga wa kër gi heure bi wa xam nga seen menager wa ha xam nga mom rasay fi la yémo wa mo pap silifa ñu ron ko gëna ko du rasay wa mom bay ko gom ba mu bala wacc auto ñu koy duwal ci police bi ci la gën rasay ma xamal ya kum kande nak mom ci ay wax neena gaay ñëmew ñu won ag rasay ndax da am bagage yu nekkon ci rasay ñana mi chef bi di waxtaan ak mom nako mom mo waxone kum kande ni rasta bi kuko dag ku nek ngay de mom kum kande chef bi waxtaan ak mom bi waxtaan ak mom mu négocier ak mom neena bi gaay di dag rasay da amone ben bo xamanteni dafa amone pétaw bi xaliss la neena biñu waxtaan ak mom ci la pétaw bi joge fofu dem bené neena pétaw bi mom dem na naw na dem bene ñu soga mëna agar rasay kum kande mëna tour aha mak la kilifa kan moy kilifa serigne la kum kande serigne kan moy serigne moy bool dafa kawé do xal day kacc sax xam nga sénégal nak dafa neex bari na fi ño xamanteni dañuy jaay xam xam damay fajj ni da amay fajj la ma mën ci li ngoro ken fi lu nañu wax ko jël say morceau yu xonk tak ci gura yew bu mu deugar nan mara nga taxamo wul kum kande fi lañ ko invité ci elay mu nan ma fay lampe bi ta fayu gat am kumu complot bo ne fayal rek mu sappé lampe bi limi def yomb na bu ñu joggé nan mën na ay baati nak di xamunu dara gis nga ma xamal la ñaan biñ doon wané ci télé nan ay tuma tégué ndox ci gaz bi bo kepé mu génné be jël yomb na bo jëlé kubéru ki yi ñu tudé ci sax marmette yi nga ñox ca kaw karité jël ben galaj dur ko fa def ci bor bi ndox kessé tek ko ci gaz bi ba ñepp gis ni ndoxum kessé nga jël couvert gi depp wa ndox karité bu tangé du wacc bu ko défé lool day wacc bo jëlé da ngay ñëre kepp ñu gis galaj gi ñu ni am nga xam xam eh rew mi kenn mëna tu no nax dé am na ñuy jël bidon nan
buma neen ndox waccal mu wacc buma neen ndox tejeul mu tej ca kaw so beune ci souf gi def ki ndox tek sa loxo ci kaw tay fatu du am aération bo neen ndox waccal bo yeketé rek fa air ba di jall ndox ma day wacc yu ci bari ñu maîtriser nañ ko te ñu ci upp jigen ñi dañuy ñew di len di seen soxla ñu japp len di sakku rek bo amé problème sey ñu war la dimbali ñu duggal la ci lo xamanteni waro ci dug ko ka de war na wax ni peta bi em na be mais kunka dafa ne gaay dañu dagal wat rasay lol la wax mom kunkande man xawma rasay kunkande lan mo ci ne lutax gaay war ko ragal batim batim la rasa batim la kon nga def ay rasa de ay ndeng la def rasa rasa ki ñu def waga bon yi kunkande waga bon la kunkande di waga bon kunkande day ñi nan jaara sa for right ay daasa lancer doxal sa tanki nday mom lan ko doon way kunkande la lo yow kunkande fal la dekk kunkande kande hande yow da nga xawon nuro kunkande man di amana ko beugé wax nonu la yagge xawma naka la la koy wax ñun lool la ci xéssay wala ci ci lepp kay yow ni ni bo amone ay rasse kunkande direct nga ma jox man quoi man waaw ndax la lu tax wax lu tax wax man kunkande la jox lama tax wax man kunkande da nga non nuro ci lepp ci ban fan kunkande har kanam té bi ci lepp da ngay non nuro ya ko rek fa xéss bi ñu aw ñu lo dé son mo la jam nga dar lu dong la nuro nga xamone mandi wu bu bare ci nit ki day dem ba day lendeumal teew a dengo neena petaw ba dem na ben hunkande meuna en lo tax wax lo waxul deug petaw bi meuna dem benen meuna dem do sene rien petaw dem ben ayo rasay kun kangé ban mbira ci nepp xaxa gay bo bon na am dafa am fetish ci bir rasay affaire yoy xam ngeen yeen kunkande rasa yi ci kaw rek ngeen gis negete kunkande fepp la rasa ci mom fu am karaw rek rasa nako bokotani way bokotani yek xokku ya eh da han ko don buddat ni di buddat rasa yi nek ci souf ni lan ko don def di budd bo ci budd ni mu tay nu ko raw xol don ko am nga xol ya xol amna ci ñu soxor ño xamanteni bi ni budd yi ci souf yeeram ko mbif mu dem la la xam nga dindi karaw yeb bundé ci gënal dañ ko bet parce que yoy defu ci ay ki mo tax lan yoy amul fétiche mo tax yoy amul fétiche lan amul fétiche yeneen ka yeneen karaw non néna fep fep da amul ay fétiche ay yi ci souf bi ñu ci duggé waxul né amna fétiche kon nañ ko wat fep fep lañu wat kunkande yi mom dañ ko buddi mo tax xam nga buddi awra yi yokki awra boko buddé nga xamni da miti fé ay jaf bu ñu la ko buddilé rek dotul sax kar xam nga bo waté day sax karo mais bo buddé dotul am karo mom kay fim tol ni nelu awra dara ko am ba abada dotul am karo mom ko kande kay ala wax li mos nañ la buddilé buddi lan buddi ni rek japp rek buddi mos nañ la buddi ay mo wax lan nga wonu xama lay won rek bo ko nit na comprendre ina munu may woor di top ka ta li may top kay dun ko agal abud kan ngay gudde abud fay gene sa loxo bi abud gene sa loxo bi eh ki dun ngeen wala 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 bi ayo ala la doon mbay li sa li guddu na de ala bi enquête top ka inspecteur Jafta commissaire Kabo espoir culture politique musique
ca top ka du bay ke enquête top ka xam nga fan lay amé bes pro abonné nga lal cloche bi hé bu ko défé bu ñew rek nga mën ko sétan inspecteur Tiafta commissaire Kabo nous sommes gars.